أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbooloo mi tey jii jamoo ak bisu gaawu di fukki fan ci weeru avril ci atum 2021 fii ci Daaru Xudoos nga xam ne fédération Cheikh Mouhamadou Kane bépp mi ngi fii ci biir mbaar mi mboolem section yi nga xamante ni ñoo aju ci fédération bi ñëpp teew nañu fekk ci section bi di Touba Mbacké section Touba Mbacké bi nga xamante ni moo dalal gan ñi di sous section di ñaari sous section benn bi mooy sous section Daaru Xudoos te Serigne Modou Kane nekk ci bopp bi beneen bi mooy sous section Mujtahidina Njiliween te Serigne Gora Gueye mii ne ci bopp bi buñ leen boole nag ñu nekk wenn say ñaar ñi ñoo ko giite Serigne Mor Gueye Moussa Gueye ak Serigne Modou Kane Gueye mii ñoo ne ci bopp ba di dalal bu baax section Dakar di leen dalal jàmm di siyaar bu baax ak ñaanal tawfiix section Touba Kane section Italie itam teew su nañ fi ci kilifteefu Moussa Gueye di siyaare mboolem kilifa yi diine nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi mu di ay góor mu di ay jigéen mu di ay mag mu di ay ndaw di siyaare bu baax waa Thiès gis nañ ci soxna Ayda Ndiaye di ko siyaar di ko ñaan tawfiix bu baax a baax waaye di siyaare sunu mag ji ci biir kër gi di sunu maam di sunu lépp di soxna Kaja Seck di ñaan bu baax suñu borom taxawal ko tawfiixal ko wéral ko ci barke Sëriñ Tuubaa mu mel ni kon mbooloo mi ginnaaw jant baa ngi so te daanaka dafa xaw a xat waaye maa ngi jégalu bu baax di siyaare waa Daaru Musti ñoom itam ñu ngi ci mbooloo mi di leen ñaanal tawféex gis nañ seen pëstéef bu baax a baax a baax mu mel ni jant bi dafa xaw a gaaw na muy sowee diggante bi moom dafa xaw a xat te ñi war a jël kàddu dañoo xaw a alhamdulilah moo tax ñu bëgg rek daal di sóobu ci liggéey bi ñun ñëpp ñu ànd maase déglu ndax jitaay boo xamante ni su amee ren bala moo amati muy déwén bu la yàlla baaxee ba nga fekke ko da nga ca war a taatane ngir bu ëllëgee nga am lu la jariñ tey ak lu la jariñ ëllëg incha allah fii nag fi lañ ko mën a amee ndax li ngeen sàkku lépp mi ngi fii ñu ngi fii toog kon ñu am yar ak teggin ak dal teelu leen jël sunu àddee ak sunu njëbbal joxaat leen ko ñu ñaanal ñu delluwaat takkaat suñu li ndigg dégluwaat ndigal lii mooy ndigal li di seer baax suñu jëwriñ sëriñ Mor Massamba mii nga xamante ne mooy jëwriñ kër gi di ko ñaanal tawfiix baax a baax a baax taxawaay rafet na alhamdulilah kon xam naa dañuy jëbbal président di suñu kilifa sëñ Modou Kane Gueye mi nga xam ne moo jiite section Touba mu joxe ci ay kaddu suñ ci noppee rek daal di jox sëriñ Gora Gueye bu ko defee mu wax ci ndigalu sëriñ Mor Gueye président suñ ca noppee jox sëriñ Mor Massamba buñ ca noppee nag incha allah jëbbal sëriñ Pape Gueye fédération Touba Kane ak sëriñ Assane Ndiaye wala Ayouba fédération Dakar suñ ci noppee jox sëriñ Moussa Gueye wala comme jox ndigal section Italie suñ noppee nag fas yéene jooyal kàddu gi jox ko suñ kilifa yi toog ñu ñaax ñu ñaanal ñu delluwaat ca liggéey ba toog di dégg ndigal incha allah kon sëñ Modou ñu jox la kàddu gi bisimilah. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di nuyu nuyób jullit ak morom ma ca di leen bal aq ca di leen balu aq di ñaanal sëriñ Badara Njëliw kaddu gii mu yor yal na ko yàgga yor ca lépp lu mu ci wax yal na ko suñ borom yàlla defal aw yiw sant bu baax sama jawriñ sëñ Gora Gueye mi nga xam si moom lañ toftalan ci man ca wëlbatikuwaat jox ko rakkam Mor Gueye di rakk ci Moussa Gueye ñu di ko wax Mor Gueye jànnatu ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal yàlla kere bañ ko jëlee toftal ci man lam ma wax mooy yaa jiitu yaa topp ci sa bopp ndax man sama kàddoog sama lépp jox naa la ko kon jërëjëf sëñ Mor yal na la yàlla yàggal sa taxawaay guddal saw fan ca wéral say cër di sant bu baax
njaboot gii nu langal muy waa kër soxna tuuti Mbàkke ca soxna basakan ne ca bopp ba ak sëñ Cheikh ak Cheikh Moustapha ak ñiñ bokkal soxna tuuti ñépp ñoo ngi leen di siyaar ci turu sunu jëwriñ sëñ Cheikhouna Kane di seen doom di seenub xarit di seen jëwriñ di lépp ci ñoom ndax fépp fu kilifa di féete doomu aadama féete nañ ko fa kon noo ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla yàggal ci sunu kanam nu yàgg dégg seen ndigal yàgg koo jëfle ndax lii lépp seen waajur waa sëñ Modou Kane Mor Warxa di sant sëñ Abdou Karim Kane mi nga xam si ne mooy waajuru sëñ Cheikh ak maam Dame Kane siin ak sëñ Cheikh Kane Fall jëwriñ yi nga xam ne si ni ñoo dar sëñ Cheikhouna bu doon bang ma ni ñoo di wéeru waayam dar ko rek lépp loo xamante ne bi ni sëñ Cheikh nisar na ko bu ca diisoo ak ñoom ak nu mu manti demee nañ ko teg ci yoon ànd koog moom jëf ko nañ ko war a jëfe kon yàlla na ngeen yàgg ci kanamam mu yàgg ànd ak yéen yàgg jëli ndigal yàgg koo jëfe ca na ànd koog moom di siyaare waa Moutahidiina Njëliween gépp teel nañ fee ñëw lool matale sëpp li ñu doon saa yi ñu yegsee rek dootuñu nungoo dëkk Njëliween xayra rek la ñu nungoo tudd xayra la ñu nungoo dëkk ca buut baa nga Njëliween liggéey baa nga Njëliween lépp a nga Njëliween di gërëm sëñ Mor Njaay di ko sant di ko ñaanal ni ko na ma jottulil mbooloo mi nga xam ne sëñ Modou Kane Alaaji Modou ko sosan tegan ko ci loxoom moo jëwriñam ya ña ko féete wan kaw ak waajuram wa Mor téye mbooloo mi di leen saytu góor ak jigéen mag ak ndaw ba mu yegg si fii kon Mor ñoo ngi lay sant noo ngi lay gërëm noo ngi lay ñaanal yàlla di leen beral sama cantuk bopp jigéen ñii sëñ Cheikhouna jigéen ñi ci Touba gii muy Moutahidiina Njëliween ak jigéen ñi Daaru Xuddoos yi yow lañ sopp yow lañ gëm yow lañ wóolu yow lañ yaakaar yow lañ doyloo. sëñ Modou Kane Gueye jawriñ wax ji mat na sëkk saa su jëlee kàddu rek day daanu macha allah ni mu ko waxee rek foofu lay wéyee di siyaare baax sëñ Mawa Gueye mi ma jàkkaar lool Papa Gueye wax naa ko léegi sëñ Magay Diop waa Touba Kane gépp ñu ngi fii di siyaare bu baax waa Darou Moussi comme ni ñu ko waxee léegi soxna Ayda Ndiaye Thiès ñu ngi lay siyaare bu baax wax dëgg yàlla parce que na macha allah soxna Kaja Seck jërëjëf tawfiix waaye bu ñu waxee fédération Touba Mbacke Touba Kane wala boog fédération Cheikh Modou Kane Touba Kane day sunu jëwriñ ju mat jëwriñ da cee nekk giite ñu te musuñu sonal ci dara te lépp loo xamante ni sëriñ bi soxla na ko itteel na ko loolu mooy nu itteem saa su nekk saa boo ko gisee muy dox rek ak dëkk boo ko mën a gis na nga xam ne ittee boppam yëkkatiw ko sëriñ baa ko yónni muy rakk ju sës ci sëriñ bi di sëriñ Daam Njaareem yal na yàlla tawfeexal ko ak sëriñ Tuubaa sëriñ Abdou Fatah mi suñu wet ak sëñ Mamor ñoom ñoo teewal sëñ Daam di leen ñaan tawfeex ba seere sëñ Ahmad ak sëñ Daam macha allah kon dañuy continuer liggéey bi rek ngir jant baa ngi soog jox sëriñ Gora Gueye kàddu gi suñ ci noppee sëriñ Mor Gueye sëriñ Daaru Gueye Oustaz mën na jege si bu ko defee jël kàddu sëñ Mor buñ ci noppee rek daal di jébbal sëñ Mor Massamba jëwriñ ji kàddu gi bu ko defee mu yegg liggéey bi bisimilah sëñ Gora. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah barkat sëñ Cheikhouna maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni man li ma daa wax rek lay wax sama kàddu mënta jib ci jitaay bi ndax damay ndongal su ndaw su bëgg li may def te gëm ko muy bëggu sëriñ bi kon bu bëggu sëriñ bi amee rek man duma wax ndax sama jëwriñ mi ngi fi di sama mag di sama xarit Moussa Gueye mboolem li sosoo Njëliween
Mirina Kër Ablaye Taïba Kër Samba Yacine ñëpp ci mu tax di leen bokk Moussa Guèye mii mooy suñu jëwriñ kon su toogee ci gisaay rek man samay wax mën naa bañ a bari xanaa seere rek laay def di gërëm sëñ Modou Guèye mii sëñ Modou Kane Guèye mii muy suñu jëwriñu section naam maa toppan ci moom mais bëgg yaatal liggéey bi rek moo tax ma ni naa jël Mor Guèye mais di sama rak ak Mor Talla toftal ci Modou Kane nekk dongo ci seen ginnaaw sama laxasaay duma ko tekki mukk tànk dem ma fa bàq ya man loolu laa jaayante ak sëñ Cheikhouna bëggu sëriñ bi rek laa bëgg man bu sëriñ bi bëggee li mu am rek man alhamdulilah te wóor na sëñ Tuubaa ni sëñ Cheikh mii lu mu bëgg loolu day am kooku na tëb liwu ma ko man xanaa ke ñaanal ko dama daa wax junni at xam ne bari na mais 115 ans na nga ko ñaanal ma am ko 115 ans bu ci dara manqué ànd ko wér ak tal ak fekkee liggéeyam bee mu sumb na ko julli ak i sëtam lu yàgg ànd ak waajurum te di wii Seex Abdou Karim ak i rakkam ak i maamam naa la leen sëriñ bi may bëgg rek su bëggee rek li mu bëgg am loolu moo na tëbliwu ma ko man di seere nag sëriñ bi dongo yi ñu àndal di sëriñ Mor Ndiaye mi nga xam ne man sama xarit la man du sama jëwriñ sama xarit la mosuñoo jooyoo man moom benn yoon damay may fit saa su ne su dara xewee su ma ko wooyee am naa fit ndax damay may fit du ma yokkatloo mukk benn ndigal bu wàcc ci kaw fii Mor Ndiaye yokkatloo ma amut kon moom dama ko làq fee bàyyi ko sëriñ bi di seere sëriñ bi dongo yi ñu àndal xam ne ay gor lañu ay bayfal lañu ndax boo gisee liggéey bi ñu mu sallee ay baykat ay sàmmkat ñoo ko sos di ko liggéey at yu bëree bari loolu xam naa ci dara sëriñ daam ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu gudd fan am ànd ko gu wér sëriñ bi dongo yii di fa dara Cheikh Modou Kane ñëpp ay bayfal lañu kenn du ci yaafus barke sëñ Tuubaa kenn du ci yaafus xanaa ñaanal leen ñu am tawfeex am ak gudd fan gu yàgg wóor na sëñ Tuubaa ni man de ñi ma àndal di Mor Guèye di Makoro mii di Mor Talla man duma dara ci wu tax dina barke sëñ Tuubaa binduma maasuma denc moom xaalis encaissé moom xaalis xanaa bëgg rek te saa bu ma bëggee li ma bëgg day am kon man sant naa sëñ Tuubaa bu baax sant sëñ Cheikhouna mu yàgg fi lool kan jàlloo barke borom Tuubaa maa ngi sant ñëpp li ma wax rek Moussa Gueye di toog may wax kon maa ngi jéggalu di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi taalibe yi yàgg fi mboolem ko fi nekk di tu tànk xam naa sa Pastef xam naa sa taxawaay kon nañu ñaanal tu tànk yii ma àndal ak ñi dëkk Daaru Xudoos Mor Ndiaye jiite leen wallaahi yaa fa su nekku ci barke borom Tuubaa dañuy na gone yi giite waaye nan la xam na ngeen xam ne day na ngeen maa ngi leen seeral ni moo man foofu du suñu morom moo nuy moom da damay sax rus léeg-léeg buñ nee daayira sëñ góor ma fa jëkk balaa Mor Gueye lal basañ sëñ góor a ñëw na wallaahi kon nag ko jara ñaanal la ngi nii ko jara ñaanal la ngi nii jërëjëf macha allah. kon dañuy jox kaddu gi sëriñ Dame Kane Sine ñu ngi lay balu àq bu baax dina ñaanal tawfiix bu baax dina ñaanal nga yàgg fi loolu te wér ak sëñ Tuubaa sëriñ Daaru ñu ngi lay jox kaddu gi moom nag moo jël kaddu sëriñ Mor Gueye rakk Baye Moussa sëriñ Mor Gueye Mële mooy président section Touba mook sëriñ Mor Kane Gueye mii. mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafahu qawli bokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare gën kaa rafeti siyaar waaye di leen nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ sunu jëwriñ sëriñ Cheikhouna Kane di nuyu sunu wayjur sëriñ Abdou Karim Kane ak mboolem ñi mu àndal ay doomam di nuyu mboolem sunu jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk ku ci mel ni Baye Góora mi daaneel léegi ñu ronu ci ay kàddoom ak sunu jëwriñ ji nu wuutu ay kàddoom di sëriñ Mor Gueye di jéggulu mbooloo mi yépp nag ci kàddu yi ñuy yëkkati waaye ci kaw ndigal rek lañ ko teg
li nu ciy njëkke mooy ak soññee rek la ñuy def di ñaanal bu baax sunu maam Saliou Seck mi nga xam te ni moo féete wàllu dajale bi fële ca Njiliween ak Makura mi nga xam ne coordonnateur la fii ci Touba waaye tamit sunu ustaas bi ci sunu ginnaaw di Ali Njiliw ñu ngi koy beral ak cant moom tamit ak suñu wayjur Baye Moussa Gueye xam naa kàddu yi moom kàddu yu soññee rek la di ko jëmale ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom la ñu jéem a waxal fu ñu mën di nekk pour ñu jéem a teg seen tànk fa ko mag ñi tegoon ndax jamono toll na foo xamante ni xat na lool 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 ci fànn yu bari ñuy bañ di xeeb jataay yi ak daje yi ak mbooloo yi ndax ci la tawfiix di wàcc incha allah ba tax na ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñépp di nuyu suñu jëwrin Mor Gueye moom miñ topp ci moom tamit di Mor Xayra di jàmbaar joo xam ni royuwaay la ci wàllu liggéey bi ak mbooleem ñi nga xam te ni ñoo mel ni moom te bokk ci daayira bi gis nañ fi ñu bari waaye duñ mën a tudd ñépp di soññewaat rek kàddu ya sunu sëriñ bi sëñ Mor Kan mi soññewoon ca ba ñuy joxe kër gi fële ca nu mu tudd jannatu naayim ni ndigal yi moom mi ngi mel ni kaamil la rek boo ubbi jàng ci aw saar tëjaat lu yàgg-yàgg boo bëggee tëj kaamil bi di nga ñëw jàng si waat noonu la ndigal yi demee te ñu góorgóorluwaat ci bañ koo mujje mu réer royukaay am na fi bari na fi ci mag ña nu jiitu woon ñu dëgër te takku te liggéey te diglu ndigalul sëriñ bi te bañ koo mujje mu réer ndax koo wuutukat yaag moom dafa am lu suñ borom di wax ba'da auzu billahi mina seytaani rajim wa xallafa min ba'dihim xalfun ada'u salaata wa taba'u sahawata fa sa yalqawna xayyan wal iliyaasu billah yaa nañ ci yàlla musal mu ne ñi nga xam dañoo wuutu aw nit ba pare safaanoog moom xallafa min ba'dihim xalf ada'u salaata wa taba'u sahawata foofu moom dañ fay taxaw diir ndax bari na lool ci ndaw yi nañ góorgóorluwaat takkuwaat bu baax a baax te xam ni ndigal yi moo yoon wi ñoo ànd soññee yi tamit ñun ñi féete ci wàllu woowu xam nañ ni moo yoon wi ñoo ànd du fi jóge ba keroog ilaa yawmi diin kon nañ ci góorgóorluwaat ndaw ñi ma sañ a soññi di leen wax ni leen fa mag ñi demoon ba yegg fa baarewuñu yoon wa sakkuñu ko ku def ni ñoom yegg fa yal nañ fa yàlla yeggale incha allah maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi waaye ndigal la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu